xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Sadikh Thiam di akub acteur ci série sénégalaise yi nekk ki nga xam ne kenn dootu ko présenté ci réew mi di Sénégal ci akub coowal bor daal dinay sabab ñu daal di koy teg loxo ba noppi daal di koy tëj ci kaso bi ci réew mi di Sénégal coow loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Sadikh Thiam dafa leboon xaalis akub jege ñaaleem xaalis boobee mu leboon jege ñaaleem bi nag dafa tolloon ci 2,500,000 francs CFA. waaye nag kii di Sadikh Thiam ginnaaw ba mu demee ci app bi nga xam ne moom la ko kim lebaloon xaalis tënkoon fi nga xam ne moom la ko waroon a daal di fayee kii di Sadikh Thiam daa waxoon que ne du daal di fay ki nga xam ne moom la yoraloon xaalis bi ndax actuellement dafa nekk ci ay difficultés financières te mënut a fay kookee. loolee nag moom moo sabab ki nga xam ne moom la Sadikh Thiam yoraloon xaalis boobee dem daal di koy porter plainte. si li ni mel kii di Sadikh Thiam ginnaaw ba ko takk der yi di daan déglu lu mu leen xamaloon rek moom mooy que ne dafa daal di nekk ci ay difficultés ay tolof financier waaye bu ci génnee dina daal di jël 2,500,000 yooyee daal di koy jébbal ki nga xam ne moom moo ko daal di moom daal di ko koy lebal. waaye nag loolee teewul kookee di Sadikh Thiam sëgëm dafa joxe woon engagement te fayut woon borom bi ñu daal di koy téye daal di koy tëj ci kaso bi jëmale ko ci 2,500,000 yooyee nga xam ne da ko daal di yoreel akub jege ñaaleem. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.